asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñaari fan ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-benni fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaari fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratu Kaaf ñaanu bés bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon sunu borom dina julli ci moom fukki yoon sippil ko fukki ñaawteef yëkkatil ko fukki daraja xadis bi an-Nisaa yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salaatan waaxida sallallahu alayhi 10 salawaat wa xuttat anhu 10 xati'aat wa rufi'at lahu 10 darajaat rawaahu an-Nisaa yi. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h32 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar timis 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar gee 20h28 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekku Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññi benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di soo 19h13 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin